dia beli yang sanggup. Ngerang enggak sanggup, Ji. Kalau lo. Hah? Kalau tolong sih. Kalau tolong. Wah. Mulai apa gini jam sih Ben, ini saya cukup. Oh, sekarang saya bilang ya. Ya, tapi orang yang gimana? Alin, kan minta ikhi Ben. Lo gak deh, lo jel pun tak sebat. Saya cukup yobo ke dalam jaya kok. Aku nyucuk ke hudam. Tapi mana? Eh, mana? Ini mana sih Andra? Wah, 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 berau, bal, berau jauh. Bukan lagi. Saya nyuruh dengan kamera mana? Aku mau sex senang. Ah, fuck. Kalau kharbi ni mula kita lalu ke aja. Ayo jangan sampai lek. Ini je kan senang senang ke ben. Bulan dia karma. Tengah dia bini pir bok damai dam. Kan senang lek dia boleh jalan, boleh jalan. Ngomong mau biar kan lagi nama karang saya. Kalau ada orang kawal saya ke? Kawal nama karang saya min. Lah ya. 2000 fan ada lah, bubarah, bubarah. Kita nak demo. Ya lu lah, robat. Ayo dul, dul, dul kau ada fikir dul direk. Kau ni dah nyasar tu kan? Ya. Kau ni asam aku gigi susu berapa? Di. Ken kamu bebe Aisha? Berapa orang ke? Kalau aku mau kosong. Bebe Aisha, ni dek bebe Aisha. Dilo buka Ken. Kau mau tu muka kalah dek, ngah tengse. Nasi aja. Ay saati rek ngeen luma saati rek ngeen lek wala bu ñu ñew bëgg ma soom seen yaay sama ala la lek ndax may saati muy lek wayo ñu yaala yow li ñe soom ci wër ko ñay to ko to rek muna jël lu ci mo ki mo meena ko yow bu nga daajo fi ba meena xal mu no fa ci bu joggé ko fi way jor waw yow gaawal nga ñew gini sunu ko mbottay ur bi legi tam jot ndo yaa baana de mo dem rek fa sama kanam rek xana ko wax rek manako ndo amu fi nana tons sami je mo xam fu dem mo day dox rek gini wa day ni ñoo ko wa tons Fatos yow lo ke bali men ko dore yow ya reete wani jaay ayo ko dem ben da baro ci prix ya lo wi ko wi ra fulia mo ngi ire ma tok way ire ma tok ko dugu fi rek ko rek sohna mo ni jaay rek ni ñu non
ana benen wajjo mom xam ak kan ko marang man ay tun yo xam ni ko mo ngi ni wajjo mom ma nga fon da nek ko ma nga fon da nek saw di nan ko di ngay bayal jam Allahu akbar Allahu akbar mon jowr yon yalla momay tegal ndo ashhadu an la ilaha illallah ba jam so waare gaay ba jam re am yo jo xelal len ko ah dimo joxal kessa dina da nga non am yo da nga non wa non ni ja non nañ kum fu nga nekkon bi nga ma dañu yo ti li na nga ray jangan dogri dogri ndi fi ti bu so la ti da sa yo ma pat do joxal ko ko sa bo ko yeen yeen mom da yeen atay ñak leg sama dege ki ah kuwal waral ngal joko ko ci ndabo papa ndang rek ngay la nga fotu ko mo xale yi wor ñom da na ka man dama top su boy ba nan ton ton da yow sama père ma to da père su ñom ki dafa bari wax waaw waaw len ran mi ga ay ñu yaal do sa tax la rek yow do ndu ba yow mom ñi ñi ñaka nga ñen di wo nekele ko ma ay sa la ko ma ki la nekka sa ben mi fla bi nga joxe mo tan nga jaa afé fi eh ba jamu ki mo tan sa ma ñep wara def nak mo tan sa ma ñu tay mo na ma lu do tay ma jang mo tax nga na mo wa jang yo and nga fi nekke tay su bara mo su mu wa ko tu yo ko ni ko defal ndogu be tay ko to stay mu na mo fi jaar de mu ka mu na ma ba ma ko do sa ay